waaw assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ettu daara yi sopp nabi 2024 ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara waaw ñu ñëw mottali leen seen arafiya lu ñu mujje woon jàng loolu mun naa mokk na tey nag ñu jàngal leen lii mooy faa'un encore bi tam ba léegi faa'un la pour nga mën a xàmmee ñaar yi balaa ngaa jaxasoo am na téere yoo xam ne ci suuf lay def tomb bi muy faa'un am na yeneen téere ci kaw benn lay doon muy faa'un lii moo tudd qaafun day dem ba ci kaw beneen bi tamit naka noonu qaafun gis ngeen bii nag tomb lay am benn ci kaw bii am ñaar ci kaw comme lii nga mun koo xàmmee kii moo tudd kaafun kii moo tudd laamun kon ñeenti araf yi dañuy jàng tey jii ñu defal la ko nii balaa nga jaxasoo lii téere yoo xam ne arab lañu am na ñuy bindee nii am na ñoo xam ne nii lañ koy bindee waaye na nga xàmmee ko baax a baax nag lan mooy waral mu nekk faa ci suuf ak lan mooy waral ci kaw kon téere bi bu fekkee dafa nekk ci suuf muy faa bu mel nii xamal ne xaafam nii lay mel su fekkee faa bi tombul ci suuf la am xaafam su ñëwee benn lay doon ci kaw kon moom nii lay mel nga xamee ko noonu baax a baax kon kii faa la kii xaaf la su fekkee nag benn ci tomb ci kaw téere bi gis fa ñaar ci kaw rek fii ngay jàngee téere boobu bu fekkee ñaar la am muy xaaf fa ngay xamee ne bii mooy faa dégg nga kon su fekkee bii faa la kon xaafam nii lay mel xaafam nii lay mel su fekkee benn tomb ci kaw téere bi ngay jàng am na ñaar ci kaw mu tudd xaaf kon faa am soo koy bind na mel nii téere bi nga yore ci suuf la am faa kon ci kaw benn lay am fii ngay jàng ñaari wute yi moom téere yi am na fi wute kon nag nga jàng bi xam ko nga jàng bi xam ko du tee lii faa la du tee lii xaaf la dégg nga lii faa la lii faa la lii xaaf la lii xaaf la kon kii faa ba itam faa ba kon ci mbindim bi la bu melee nii kese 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 ci suuf ci kaw mel ni kon fi nga xamee lii xaaf la lii faa la téere bi nga yor am na benn ci kaw am ñaar ci kaw kon fii ngay jàngee lii faa la lii xaaf la waaye fii nag kaaf bi moom nii la mel moom kaafun jeex na lii laamun la jeex na fii rek mooy wute bi tey fii rek lii faa la lii xaaf la jeex na
lii faa la lii faa la lii xaaf la lii xaaf la kon nag téere bi ngay seet benn tomb ci suuf ci kaw benn kon xamal ne lii faa la lii xaaf la téere bi nga yore mu am benn ci kaw am ñaar ci kaw fi ngay xamee ne lii xaaf la lii xaaf la waa bi nag kaaf la lii kaaf la da ngeen baax kon ngeen jël lii waat ngeen jàng ko mokkal ko ngeen may jaxasoo dégg nga kon tey seen jàng ñeent rek ngeen jàng mooy faaun gaafun kaafun laamun dégg ngeen tey kaafun ngeen jàng do faaun kaafun kaafun laamun jeex na kii mooy faaun fii mooy kaafun fii mooy kaafun fii mooy laamun ñeenti ngeen jàng dégg ngeen fii nag pour nga xam ne wuute yi tomb ci suuf faa la ci kaw xaaf téere yu mel noonu yeneen téere yi faa kaaf kon tomb ci suuf tomb ci kaw benn benn kii faa la kii xaaf la yeneen téere yi ci kaw benn faa ñaar lay am ci kaw xaaf kon nag wute boobu du dara xàmmel rek te ngeen jël leen seen kaye copier ko jàng ko mook su fekkee da nga am na loo réer wooteel ci 00 221 77 906 14 81 yaaya li nga ñëw nga wax nga xam ne xamoo ko ñu xam waxal la wala ku bëgg a dugg nga ñëw ñu wax la foo war a jaar ñu bool la koy dugal nit ñi ñu dugal nga jàng daa nga jëf jëgul wasalaam seen xarit seen soppe ngir yàlla kese yaaya li Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin daa nga jëf jëggalu